abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajjuma juróom-ñeenti fan ci rajab muy weeru ndey koor di juróom-ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la, kon tey ci ajjuma ji rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. ajjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëri julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratul Kahf. ñaanu bis bi, yow sunu borom yàlla nanga nu nangul, yow yaa aji dégg ji dégg gu yemul fenn, tey aji xam ji xam gu yemul fenn. rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. xadiisu bis bi jëleef na ci abi hurayra yàlla na yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne julli na ci man benn yoon sunu borom dina julli ci moom fukki yoon. xadis bi muslim nettali na ko. an abi hurayrata radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal man salla alayya waxida sallallahu alayhi ashra, rawahu muslim. waxtu julli yi, suba waxtoon dana tàbbi 6h16, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn. tisbaar 13h40, benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili. takkusaan 16h40, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili. timis 18h57, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñaar. gee 20h08, juróom ñetti waxtu yu tegal juróom ñetti simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h31, juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. di so 18h53, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñett. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen, amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.